jërë ngeen jëf ci ànd gi ci waxtaan yi def ci saa su ne ci lu jëm ci dund kii nga xamante ni mooy Cheikh Mame Mor Diouf Diatty nekkoon kenn ci seexi Serigne Touba Cheikhouna Ahmadou Khadim ñu ci ànd ba tey ak Serigne Modou Awa Balla Diouf ba tey kon sëñ bi gannaaw waxtaan wey weesu ci lu jëm ci am njàngam tey jii dañu ñëw rek laajaat ko sëñ bi ak doxalinam wala dajeem ak Serigne Touba Cheikhouna Ahmadou Khadim ak it aw dundinam bindeen ndaataan Serigne bi leen ci tukki géej gi xam naa beneen yoon ñu mën a ñëw ci li nga xamante ne noonu la doon dundee ak yu am solo yi nga xamante ne mi ngi ko doon def ak ci ku sëriñ bi dénkoon ci bi muy dem ci tukki géej gi kon bismillah sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo di ànd ak ñun ci seen site bi di tas info noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax di fas yéene dellu di àndaat ak yéen ci dunduk sunu jàmbaar ju sell ji di Serigne Mor Diouf Diatty ñu koy dàkkantale borom sowu jant. waaw moom day sëñ Maodo ni ko waykat ba waxe woon ni ku teel a xam la sëriñ Tuuba te teel koo gëmit ngir sëñ bu mag bi muy dem géej ga tàggu na ko kon loolu li nga ciy dégge mooy ku teel a jaayanteeg sëriñ Tuuba xaadim rasul la ndax sëriñ Tuuba mi ngi sosu yoonu murit wala yoonu murit mi ngi sosu ci atum 1882 te Serigne Mor Diouf Diatty mi ngi jaayante ak moom ci atum 1883 kon moom at rek la ko yoon wi mage mu jaayanteeg Serigne bi tam ca Mbàkke Kajoor ni ma ko waxee léegi bokk ci ñi njëkk a jaayanteeg Serigne bi it moo ko doon tarbiyal boppam Serigne bi moo ko yaral boppam diggante le Mbàkke Kajoor bi Serigne bi jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal bokkoon na ci mbooloo mi ci àndoon. bi sëriñ bi yeggu fa Mbàkke Bawal jamono jooju dafa jóge daal di sanc Daaru Salaam sëriñ Mor bokk na ci mbooloo moomu mu àndaloon ñëw Daaru Salaam sanc ko bi fi sëriñ bi jógee ñëw sanc dëkkam bu sell bii di Tuubal Mahrusa bokk na ci ñim ëndaale Tuubaa gi tëm sëriñ Mor Diouf Diatty borom sowu jant mii ca la bokk kon sëriñ bi ci diggante boobu la ko defal ak tarbiyaam mu nekk Tuubaa nekk fekk sëriñ bi ba ci atum 1891 di ko nekk jamono Serigne Mouhamadul Amin Baara ci la ko Serigne bi yeewi ci lim boobu Serigne bi yeewi woon ci jamono jooju moom Serigne Mor Diatty ci la bokk diirub lim ànd ak Serigne bi boo ko xaymaa diggante la Mbàkke Kajoor ba Touba mi ngi toll ci juróom-ñeenti at ci biir loolu nag taxawee na fi taxawaay yu am solo waykat bi mi ngi koy wax nii. te booba daara ja néew naw nit lu tuuta fa ne liggéey ba metti na xiif baat metti rek mu takku ni fiit ndiggam laxasaayam googa tekkiwu ko mooy man ca njàng ma ngir xam-xam bi kenn rëwu ko kon bi mu nekkee ci ron sëriñ bi dafa boole di jàng ka jàngale ak di liggéey te jamono jooju wax na ko léegi waykat bi nii daara ji boobu neexut a nekk ndax sosu yoonu murit ku ne xam na ne ay coono ak jafe-jafe mag ñi jànkonte nañ ko ba tàyyi waaye téew rek mu fedd lig laxasaayam gën a góorgóorlu di xëyal sëriñ bi di ko gontal ba sëriñ bi xëy ko gërëm ci at moom ma wax léegi muy 1891 ci Tuubaa ni ko dellul sowu jant dénk naa la mbooleem sowu jant la ko tàmbalee ca géej ga ba ca raay ba ëllëg yomal xiyaam ñoom ñëpp yow laa koy laaj mu taxawlu foofu sëñ Modou ba beneen yoon incha allah